أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu di leen ziyaar bu baax fas yéene dikk ak yéen rek ci naafila ak bis bi tey di juróom-ñeenteelu guddi ci weeru koor sëriñ bi nee na ku ci julli ñeenti rakkaa sëriñ bi nee na ku ci julli ñeenti rakkaa rakkaa bu ca nekk nga jàng ca fatiha benn yoon teg ca tabbat yada abi lahabin wa tabb da saar ba jeex ñetti yoon ak qul huwa allahu ahad benn yoon sëriñ bi nee na ku ko def insha allah dees na ko ca bindal tiyaaboy muñkat yépp ak santkat yépp te itam dana mel ni koo xam ne wàccee na ab kaamil te dees na ko ca bindal tiyaaboy ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo woor waaye itam da ko fanaanee julli te itam dees na ko bindal digal ñaari malaaka yoo xam ne dañuy far ay ñaawteefam waaye itam di ko bindal ay yiw waaye itam dana mel ni koo xam ne bu dekkee dana ànd ak leer gu mag a mag a mag te itam bu bés penc ba des na ko ca boole ca ña nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo mbaa loo xam ne da leen di jàqloo te itam dees na ko ubbil juróom-ñetti buntu àjjana yépp mu dugg ca bu ko neex te deesu ko xisaab insha allah yàlla nangul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu